ndax li tax ngay def lu bon bu dee ñëwee taxale la ak moom te dina ñëw comme dee nag lu bànneex rëy rëy bu dee ñëwee fanku bu bànneex tax nga alak sa bopp te alku moo gën a yomb mucc waaw alku moo gën a yomb mucc hakim ba nee na laa taajaban min haalikin kayfa hawa bal faajaban min saalimin kayfa naja mu ne bum la yéem ki alku nan la def ba alku waaw nit xëy rek yàqu nit xëy rek alku ñu ne ndeysaan waa lii lu ko waral mu ne bum la yéem nit xëy alku bum la yéem parce que alku dafa yomb boo toppee sa bakkan léegi nga am boo toppee neex yi léegi nga am alku lu yombul bal faajaban min saalimin kayfa najaa nee na ki mënta yéem mooy ki mucc fan la jaar ba mucc parce que mucc moo jafe léegi fan la gaañi jaar ba mucc waaw fan la gaañi jaar ba mucc ak tentative yu bon yii seytaane di ko tëral bànneex di la ko tëralal àddina di la xoymat boppam te yii yépp kenn ku ne ci ñoom buggul lu dul nga laal ko rek alko ngay wëranteeg ñoom di moytu ba mucc mu ne kookoo jaral laaj bal faajaban min saalimin kayfa naja te ñun nag dafa mel ni sunu bakkan boobu waxuma ñu topp ko mais dafa mujj àlbati ko sax nekk yàlla ci ñun lu mu laaj nga jox ba talatuloo yàlla mi la sakk wa saara anfusukum tartaahu inda samaai lgina wa aqwali ljahilin dina topp bakken gi yóbboo ne leen ba seen àddina lii tax seen li ngeen di tuddee stress dañ nga libre nekk nit toog fii fàtte ay problème yi àddina nee na fokk ci ngeen toog di wéttale seen bopp ci musique rawatina ñiy def musique non stop 24 heures sur 24 àddinaam yépp musique parce que mooy dundal xolam mooy tax moom mu féex moom pour mu firi buy liggéey fokk muy déglu musique buy lekk fokk mu déglu ko buy nelaw sax da koy taal ba nelawaale ko si yeewoo moom lay dundee tout le temps te xamul ne loolu mooy rey xolam ku la dàq déglu musique moo la gën a néew lu muy jàng alquran ku la ëpp lu muy jàng alquran bare lu muy déglu alquran moo la gën a néew lu muy déglu musique soo laajoon ñi ciy yëngu te xam ko nag waxuma ñi ci wàlli si rek nag ñi nga xam ne dañ gis ne affaire bi neex na ñu ñëw dugg ñi nga xam dañ gis ne affaire bi am na xaalis ñu ñëw dugg ñi nga xam ne dañ leen cee woo ñu ñëw dugg te xamuñu sax lu xew waxuma ñu mais ñi ko xam laa wax nga xam ne ñoom dañu koy jàng xam lan mooy musique dëggantaan ñoom xam nañ ne alalu jinne la nga foog ne dañuy romb ay bant nii rek dagg bant def ko galan dañuy jël der nii rek der boo jël rek foot def ko tama am na der bu ñu taamu am na bant bu ñu taamu bant bi garab gi li tax ñu taamu ko ci pour lan la loolu ñi ko xam ñoo koy dagg am na koo xam ne dañ koy jox rek moom muy tëgg yoonam newul guitare gi ñu ko jox xamul cosaan li mais cosaan li du buum yow jël def ci dañuy taamu garab yan koy defee te yooyu yëpp garabu jinne la te yafa jinne yi di def mooy tax bu son bi jógee mu am lu mu yëngal ci nit waaye amul lenn lu naturel luy nekk ci musique di accompagner instrument bi amu ci lenn loo xam ne dañu ko jël nii rek hasard déedéet ki koy liggéey nag moom te xamu ko baat ba neex na mbaa mën naa fecc ñu dugal ko ci moom day ñëw rek ñu jox ko jumtukaay yi mais ñi ko xam di wuti jumtukaay yi laaj leen du garab bu ñu romb jël ko am na ci ay garab yoo xam ne xam nañu fi jinne yi di nekk xam nañu la ñu cay def ba boo bëggee yëngal nit nga yëngal boo ko bëggee tàqale yàlla nga tàqale ko yooyu mi ngi ci der bi mi ngi ci buum gi mi ngi ci piano bi mi ngi ci yëpp alalu jinne la moo tax mu mën a yóbbu nit foo xam ne maara day taali loolu nag place bi mu occupé ci xolu jullit yi dafa ëpp
koo xam ne boo xëyee yaa nga ca talatoo sax ca diine waxuma nag ki ci nekk di yëngu di jaxase ay góor ki jigéen ci biir koo xam li ci jaxase góor ki jigéen ñuy simmeeku di fecc di faat ay waxtu julli di sababal ay nit sax yu ñëw te duñ mën a julli ndax yow yaa créé li tax kenn mënut a julli ci sabab sax ay relation yu fa jógee ci biir li nga doon def ba ay nit di mooy yàlla ci loolu te yaay sabab bi yaa leen ko yomb la bare na ñaar ñoo xam ne ci soirée yi ci dancing yi fa la ñu amee relation ba nii mooyee yàlla ba fii nuy wax nga jàppandal leen lépp bépp moyen bu ñu mën a mooyee yàlla nga def ko ci ànd ak loolu yépp ba léegi jàpp nga ne yow defoo dara est-ce que leer na ci bopp musiciens yi ñu xam ne musique dafa xaraam man dama jàpp ne loolu leerul ci ñoom ma jàpp ne dafa bare ci ñoom ñoo xam ne dañ jàpp ne dañuy liggéey rek waaye lii xaraamul parce que ci la ñuy tuur seen ñaq sama liggéey la sa liggéey la mais dafa xaraam kenn mënu ko layal ci diine dañ lay delloo nag fu sori waaw bu dee la muy woy xikma la nangam na waa léegi dafa woy noonu mu bañ ci def instrument yi mu bañ ci jaxase góor ñeeg jigéen ñi te léegi bi ñu demee ba xam ne woyatuñu xikma woyatuñu dara léegi biñ ci defa yées mooy lan mooy boo woyee ba noppi ba gis ne riim bi nga soxla am nga ko nga dem uti ay jigéen yu ñàkk kersa ñu filmer leen ñooy jaay cassette bi ndax liñ simmeeku ba ne dung nga jaay ko ñi nga xam ne jàpp nañ ne bët xool lu xaraam la ko yàlla bindee su ko defee ñu naan clip bi ak rafet lu ko tax rafet parce que ay jigéen yu ñu simmeeku ni leen seen day juree woon mbaa ñu col ca mbaa ñu sol ca col gu ñaaw col gu vulgaire col goo xam ne xale bu am juróom-ñaari at sax waru ko sol ci nit ñu soloon ko ay magi jëmm yoo xam ne amaan na ñi ci ëpp sax am nañu doom maa ko ci amul it mën kaa am jëkk loolu ñuy won nit ñi di leen ko xoy pour yàqee ko seeni pas-pas ak seeni diine mooy la Balham ibnu Baawra digaloon na nitu yontu yàlla Muusa ba ñuy joteeg ñoom bokk na ci pexe yim leen jox wut leen ay xale yu jigéen ngeen solal leen col gu yaraax yére bi yëpp nañ ko bënn ba seeni yaram di feeñ ngeen jox leen marchandise ñu dem ci ñoom di leen jaay di leen xoy seen bopp du ñàkk ci ñoom ñu xaw a taxalikook seen sago ba mooy yàlla maa leen garanti ni bu ca kenn mooyee yàlla am ngeen agsi ci ñoom te da ngeen leen gën te noonu la mbir ma demee ñu wut ay jigéen yu ñàkk kersa ñu def lu ni mel ba kenn mooy ca yàlla nit yu yonent yàlla Muusa rey nañ ci lu ëpp juróom fukki junni yi kon loolu li muy tegte la mooy kii formé yu mel nii yàq pas-pasu nit moo ko tax a jóg parce que xam na ne nit ki bu amee relation ak yàlla te mu dëggu te sell dara la mënul ci moom dara loolu la sunu artistes yi jógee gis nañu semaine bii nu génn ñu tëgg benn concert fii ci King Fahd Palace ay doomu Sénégal jiite ko mooy Ngor Soosu Sekk ngeen déggoon ñu ko fiy tudd ak affaire góor jigéen ak animateur boobu ñu naan ko Boubs di def seeni soirée yu bon ñoo xam seen affaire la waaye li nu soxla ci mbon ñu yëg ne mënuñ ko am ci Sénégal lu bees li ñu bëgg indi ci mbon ñuy yëg ne mënuñu ko am fii ci Sénégal ñu dem ba Brésil wuti fa ay jigéen yu am fit yu ñàkk kersa yu ñàkk diini ñu ñëw ci soirée ba ak lan simmeeku ba set wicc dese morso su ndaw bu ñu def seen ween kese ak morso bu ndaw bu ñu taf ci seen kanam yaram wi yëpp li ci des ñu bokk ci biti comme xam nañ ne mbon gi bëgg nañ mu xew léegi ci Sénégal lay xew ca Brésil di xew ci réew yu bon ya ñu indi fa jigéen ñu mel noonu woo Ngor si Sekk moomu di leen ko woyal du moom kenn lañ fa woo de ñu bareŋ fa waaye moom ci temps wam la ñu taamu dugal fa ñooñu
lu tax ñu taamu heure am moom ñu taamu heure am pour andi fecckat yooyu ak moom ñu sëmmeeku ba na dung taxaw di fecc ci kër mu ñëpp ñu leen di filmer ñaari télévision def ko direct fii ci réew Sen TV ak 2STV télévision xam nga yooyu nit ki da ko daan def sax kenn du ko filmer nga xëy di ko gis ci réseaux sociaux yi mais mu dem bay nekk ci télé yi nga xam ne dañu leen di seetaan fii ñaata ci xaalis moom la ñu fay ba télé bi mën ko jàllale direct kon ni mu amee ñu am yitti heure bu ñu xëyee di xool nan lañuy def ba pénc mi jag noonu la amee ñoo xam ne am nañu yitti heure bu ñu xëyee nan la ñuy def ba ñëpp yàqu ñëpp bokkandoo bon mu jaral leen ñuy dem ba ci réew yu ñag ya wala réew yi nga xam ne xalaatuñ fa diine parce que Brésil bu leen xam dama yàlla jéggal ñoom ngay dox ci mbedd mi nii gis ñaari nit taxaw di sëy ci mbedd taxaw digg mbedd góor ak góor dox ba yàgg rek nu summeeku nekk ci li leen neex te ñemewoo leen a xool bët da ngay romb nga jàll foofu la Brésil toog dañuy toog sax ci biir kaar nekkal ka ca te yow yaa ngi ci biir kaar gi te sañoo ci wax ñu mel noonu la buub su jëli ak ngóor si sekk andi leen Sénégal pour indi beneen phase bu bees ci suñu njaboot gi ñun ñoo bon ak a ñoo bon te bu ñu xëyee di jaay ñëpp jullit akuk taalibe te li ñuy wax yëpp dara du ci dëgg c'est parce que sénégalais la parce que man nee naa taalibe diw la mais loolu dafa tekki dara ci yàlla foog ñu xam ne ak njullit ajuwul ci aw xeet ajuwul ci aw sant ay pratique la soo ko defee doon ko boo ko deful doonoo même boo doon doomu yonent mais nit mën na nekk doomu yonent nekk yëfar nit mën na nekk doomu yonent nekk yëfar wala ñu baax ñoo ko jur kon gënoo koo baax waaw ñu baax buñ ko juree te baaxul nag yonti yàlla Nuux doomam du yëfar lu gën a jege lool waaye nag bii cay koppar comme yor nañu alal yu bare mën nañoo maye ay oto mën nañoo maye xaalis bu bare te réew mi ñi ci ëpp dañoo xiif ku ci ne fa sa intérêt di jógee yaa ngi yaakaar ni boo fa waxee safaan rek mu tëju ñi ngay gis ñi leen di défendre yëpp loolu dong mbon googu rek te loo ci wax nit mbon yi nu nekk di installé te loolu ci kanam lay ñëw parce que ñi ci kanam la ñuy yàq ñun xamuñu ñu affaire mais ñoom seen liggéey ca kanam lay feeñ koo ci wax mbon gi ñu nekkee xam nga lu mu lay wax montant ak a baax day dimbali yaayam day dimbali ñi néew doole day maye xaalis day maye ay xaru tabaski Bill Gates moo leen ëpp doole ci loolu ku ko dàq maye ay milliards xaw ma te amul ak yàlla affaire dégg yow ñu naan la kii day maye xaru tabaski day maye oto parce que yaayam da koo gërëm baayam da koo gërëm way jur yëpp yemuñu de am na way jur yoo xam ne doom daa jaar ci ñoom rek jàll dama yàlla jël waaye boo nekkoon ci li gën a bon ci àddina fii ak yaa ngi indi xaalis d'accord nañu boo yorul dara nag loo baax baax amuñu ak yow affaire ñu ëpp ci caaxaankat yooyu laaj leen de koo ci laaj danaan la au départ sama papa d'accordu ci ko dama daan daw di ko def papaam di ko tere ngay daw di ko def di nëbbut yàgg moom mu lay génn ngeen di xeex nga dem ba seytaane jay la affaire ba dox nga xëy am billet di tukki di ñëw xëy am oto xëy lu bare ci kër gi nga mën ko def paa bi bàyyi la ko toog parce que xam na ne léegi yaa ngi faj ay bu mu gàcce ci li ñuy tuddee gàcce ci àddina mooy nit di am soxla nga fajal ko ñu mujj laa bàyyi bërgëmi la fukki artiste yoo ci jël laa wax ne fii ci réew mi wallahi fukk yoo ci jël juróom-ñeenti yépp bi ñu ciy dugg seen papa d'accord kon man doomu diw laa taalibe diw laa loolu ay caaxaan la fii la yem ci àddina naxante la waaye man jàpp naa ne ñoo mbon gii ñu def fii barki démb bu dee am na saaga bu mas a mel noonu ci xeet wii mësuma ko dégg ay ndaw yu jógee fii ci réew mi jëli ay jigéen yu asaru yu mel nii andi leen fii ci réew mi pour lan mais jëlee leen Brésil ñu ñëw Sénégal di fecc filmé ko pour lan la pour lan mooy hëdëf bi objectif bi lan lan jublu ci andil ñu ay jigéen yu filmé ko mën a dung ñu fecc ñu filmé leen génne leen ci télé yi objectif bi lan la pour baaxal suñu njaboot gi la wala
benn objectif la ñu am mooy mbon gi ñuy def na law fépp ci àddina mbonu mondialisation te mooy mbon ngay xew ca Amérique na nekk ñuy xew fii ci réew mi fee loo fa def ñu naan la wéy fii Sénégal laajul yooyu dañoo ami réalité li fi nekk danga koy bàyyi xel loolu lañ bëgg mu jeex foog ñu désacraliser lépp lu ñu naan lii lu sacré la rek foog ñu désacraliser ay kersaak ay jom ak tënk-tënk yooyu foog mu am ay missionnaire yu ko daj te ñoom ci lañ bokk man jàpp naa ne waruñu bàyyi noonu rek mu jeex dañ leen a war a topp sax ci wàllu yoon ndax attentat à la pudeur ñoom li ñuy def moo raw terrorisme su ko defee bu leen ko àddina jaralee bismillah bu leen ko fans yi jaralee bismillah ñay seeni mbokk comme li ñuy def am na succès rek gisuñ ci benn sikk waaye mbugal ma du ngeen ko bokk ak kenn lu dul ku bokkoon ak yéen bànneex ba koo bokk ak moom bànneex bokk ak moom mbugal koo bokk ak moom bàkkaar afwan koo bokk ak bàkkaar bokk ak moom mbugal te comme léegi alal noo ko amee baax na laqad dallat nufusakum fi talabi dunia wa sirtum min al munhamikin li ko waral mooy wut àddina kër gu rafet oto bu rafet dundin wu luxe bu jeex te dund la rek dund kii dund ci étage ak kii dund ci sàkket dund doo nga leen boole neexaay ba du ca dara lekk giy jëriñ dëkk du mooy bi neex mooy bi baax te nit mën naa néew li di lekk lu baax nga xiif tey ëllëg nga suur c'est le problème waaye yow wut lu ëpp say bët tax na nga dugg ci lu xaraam lu bon loo xalaat yan ci yàlla mos nga gis itam aw nit woo xam ni wut alal jooju jaral na leen ñuy faat ay bakkanu nit gis ngeen li xew Mbuur dugg ci magasin wu jàmbur pour agresser ko nangu alal la waaw barabu liggéeyukaayu jàmbur nga dugg fa yóbbaale sa arme waa ji di fipponte ak moom mu dóor ko bal mu dee mu tiire ci ñett ñëpp dee mu gaañ ci ñaar muy juróom te am na ñu ne fetalu 12 coups la yoroon tiire na yëpp ba mu jeex semaine bii nu génn saay-saay bu mel noonu bëgg alali jàmbur dem ci barabu liggéeyukaayu jàmbur ngir jël alal antuwul nga jël fetal rey ko te loolu léegi dafa bare ñu bare ci ñuy agressé alali jàmbur yi léegi dañu yore ay fetal te léeg-léeg ñu yore fetal yu cher yu kawe yoo xam ne da ngay laaj lii bu leen ko war a jaay parce que fetal buñ la koy jox dañuy def ci yow enquête de morale est-ce que war nga yore fetalam déet waaye wëyu yi ñoo gën a yor ñëpp ay arme waaye fetal digg bëccëg ngay wër di tiire aw nit te man li ma jaaxal mooy dégguma ñu ne waa ji terroriste la fetalam la yore jaar mbeddu Mbuur yi di tiire nit ñi dus ko ba rey ci ñett gaañ ci ñaar kenn neewul terroriste ñu ne benn waay la noonu bu doon agressé rek bu doon ci réewu tubaab bi bu nekkee jullit kooku terroriste nga faat ci bakkan yu toll noonu mais dafa mel ni dara xew lu mel noonu war naa xew ci réew mi amul sax benn traitement bu sérieux ci faat bakkanu nit ni mu fooree nit taxaw jël fetalam di téere mais ni kuy sànni ay xeer sànni xeer sax warul yombee na te li tax ñu bon waa ji bi mu reyee ba noppi tiire balam yi ba mu jeex mu daw làqatu ji nee nañ ci ay suufi escalier lañ ko fekk mu dugg ci benn agence waaw doo laajte lu tax mu làqatu lu tax waa ji làqatu loolu moo am solo lu tax mu làqatu day bañ ñu rey ko day bañ ñu rey ko bu mu tiiree ba fetalam jeex mu daw làqatu lu tax mu làqatu parce que day bañ ñu rey ko ok kon bakkanam moo ëpp valeur bakkan yi mu rey moom mën naa rey mais moom bu ko kenn rey moo tax mu daw làqatu ci ñu am ñàkk fayda gu toll ni yenu ko yóbbu police wala police ñëw jël sil ko boppam ñu teg ko foofa garde à vue quelques jours mandat dépôt su ndékki jotee nga jox ko mu ndékki bu añ jotee nga jox ko mu añ bu reer jotee nga jox ko mu reer bu feebaree ñu indi médecin mu faj ko mu delluwaat toog faat bakkani jàmbur lii ba kañ tant que yeggun ci nit rey nit fa mu taxaw ñu rey ko mbir mi du saafara
waxuma ay peine de mort de peine de mort ay caaxaan la ku taxaw ci marché rey fa ñetti nit li baaxoo balaa police ñëw ñu rey ko bu ñëwee ñu ne leen néew bàyyi seet leen ngeen def parce que mënuma d'accord nga rey ay nit ba pare daw nëbbatu bañ ko faat sa bakkan daa gën a fort bakkanu nit ñi su ko defee droit de l'homme yëpp jóg nag xam nga kenn déggu leen te rey na ñetti bakkan kenn déggu leen moom bu ñu ko reyoon ñoom dañuy jóg ne non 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 waruñ ko woon a rey quoi parce que nit du fajal boppam kenn amul droit defal sa bopp justice mais nit am na droit di rey moom bu nit ki di rey du nekk débat mais buñ ko reyee mu nekk débat loolu lan lay tekki mooy dooleel ak mbon xeex mbaax far mbon xeex mbaax far ak mbon yanuñ ci yàlla musal su ko defee wuti ne alal yooyu buñ ko freiné wul ñun ñëpp ci danger lañu nekk parce que amul kenn ku mën a assurer nit ku taxaw jàkkaarloog yow yore fetalam te na mu laa rey loolu lu ci nit mën fetal yet kay la nit di téye sax nga sax ko mais fetal loo xam ne boo ko jubee mu doon la nga daal mais li wér te wóor mooy dugg na kaso fii ngay gëjee amaat xibaar ci moom ba keroog ngay génn àddina mais loolu pour lan la kooku suite bi dañ ko war a xam dañ war a xam moom fan la mujj nan lañ ko àttee ban peen lañ ko teg bàyyi nañ ko wala bàyyiwuñ loolu mooy tax bu ëllëgee jëf ji ku ko nam ma def ñu xam li la ciy fekk mooy lan mais dootoo déggati ay mbiram c'est fini buy génn doo ko yëg buñ koy tëj doo ko yëg c'est parce que dañ jàpp ne lim def c'est moins grave su ko defee alal yooyu ak bakkanu nit yooyu sàmm ko faratale ci nguur gi looloo tax muy samp état parce que lii ma doon wax léegi moom la ñuy bañ mu am ci pénc mooy nit di fajal boppam parce que bu ku nekk fajalee sa bopp loolu maara day taali pour loolu bañ a am nag ñu samp état pour muy fajal nit ñi daan yi na mu toll nga limité ko parce que kiy fayu moom fi xolam toll rek lay fayoo mais bu dee état samp na ëttu àttekaay dana fayu kemtu laayal la ñu la teg loolu moo normal mais loolu bu dee absenté na bu fi loolu nekkul nooy def moo tax ñoom nañu yëg ni farata la ci ñoom ka bakkanu doomu aadama yii nuy fowe ak alali jàmbur yii nuy fowe di yàq di sàcc di def li leen neex ak di rey ñoom la ko yàlla di njëkk a laaj yow ma xiyam avant kenn su ko defee ñu sàmm loolu te bàyyi ci xel ñaareel bi ci des ñii jël alal nañu seet yàlla mag du sàcc xale sax warul sàcc mais xale mën na am xamul xale mën na am xamul yàlla xamul diine xamul dara xale lu mu romb mën na ko jël buñ ko yarul mais magum jëmm di sàcc gis ngeen rapport d'enquête yi génn ci Covid 19 bi ni ñu ko géré woon 1000 milliards yi ay milliards yoo xam ne enquêteurs yi demoon di seeti nee nañu seey na kenn mën laa wax fan la dugg ci secteur yu bare nag du benn du ñaar du ñett mais ñu ko sàcc duñu ay xale nan la nit di sàccee milliards ay enquêtes yu sérieux am ci dem ba ñenn ñi sax ñu bind leen dossier ne ñii foog ñu topp leen ci wàllu yoon dem ba ñu lay dénk responsabilité aw nit teg ci ay milliards yoo xam ne aw nit wu feebar la ñuy xettali période boobu yaa ngi tiital nit ñi naan leen feebar bi kay na ñuy tiit ndeke yaa ngi jaar ci suuf di sàcc seen alal naan ay détournement malversation yooyu nañ ko bàyyi nañuy wax ni diw sàcc na alal ji mu jeex ñu xam ne ay sàcc lañu mag du sàcc jullit du sàcc as gor du sàcc te détournement du dara lu dul sàcc te baat bi dafa oyof ba nga xam ne ay milliards ay dem ñu naan détournement malversation surfacturation yooyu ay caaxaan la càcc gi nii càcc alalu réew mi foog mu dakk parce que nit buy lekk lu lewul mënul def lu baax nit buy lekk lu lewul mënul def lu baax kulu min at-tayyibaati wa amalu salihan foog ngeen di lekk lu lew pour ngeen mën a def mbaax waaye su fekkee nit mën naa taxaw ci digg pénc ne man kenn duma jaay jubadi gis nañu benn député bu taxaw assemblée nationale ne premier ministre gis naa soxna su taxaw fii di la interpeller moo nekkoon suñu premier ministre nee naay day jaay njub ak wóor fii ci réew mi nee na njub lay jaay te xam na ne moom jubul ndax li tax jubul moom bi mu nekkee fii nga nekk la ma daan jël di ko yóbbul këram su fekkoon jub na du ko jël mi ngi nii na wax nag maa ngi koy xaar su bëggee sax na bindu ñu dem ci wàllu yoon tey la taxaw di jaay sénégalais yi ne daa jub te la ma ko doon yóbbul këram su doon ne jub na du ko wax te du moom dong la ko def mosoon na ko def beneen ministre
nee naa day wóoti njub mu ne ko fañ daan ànd ñu lay jox di ma jox boo juboon doo ko jël nee na moom ku wax rek yàgg moom la parce que nee na moom daa bëri pexe xam ne gars yi kàccoor nañ mooy man tax naa mais damay fexe ba taxal la ba bu ëllëgee boo génnee boo namee wax ma ne la saa waay maag yow ñoo yem nag parce que tamit bu fekkee am na garaaw na bu dee amul garaaw na ñaar yëpp bu mu ci doon garaaw su dee am na lu garaaw la wax na dëgg mais bu dee amul moo gën a garaaw parce que lu toll noonu ku ko waxal nit ci pénc waaye li gën a garaaw mooy li mu duut baaraam boppam wax ji mooy boo juboon loolu ma doon indi doo ko jël kon moom li mu doon joxe boo juboon li ma doon joxe doo ko jël kon moom li mu doon joxe jubul moom déjà jam na boppam waaye nangu na ko mais da koo bëgg a won ne ko fii ñun ñëpp a yem ñun ñëpp a yem loolu nag lu garaaw la ci am réew xaw ma suñu justice bi lan lay jëriñ loolu procureur waru woon tëdd ci lal te wooluwu ko ne ko li ngeen doon joxante lan la ak fan ngeen ko jëlee fan ngeen ko jëlee nan la demee waaye ñemewul lool fokk ñu cibleel ko ñi mu war a topp ak ñi mu warul topp loolu koy nekkatul justice lii nag ay musiba la yoo xam ne nii ci réew mi bu saafarawul mbon goo gisagul daa yegseegul mais dina ñëw